waaw jërëjëf ci Serigne Saliou Mbacké ñi ngi ziar mbokk talibé yépp di leen bëggé waye di nuyu wa Sénégal wa di leen présenter nak seen émission bu bëss bi di ngëlému Youssou diko def mu Serigne Saliou andi ci Serigne Daoud Diagne borom nooru jalal wa Serigne Daoud ma ngi lay ziar di leen bëggé ma ngi lay déllo ziar ma cheikh Youssou alhamdoulillah ma sha Allah waye tay lu gatt la ñi indi présenter ko aduna muy bëgg gi mu bëgg Serigne Touba Serigne Daoud dama la mëna ci laaj ndax lo bëgg lu ne rek soko amé man na la sappi waye bëgg gi ñu bëgg Serigne Touba nga xamni sa suñu day gëna neex ba han di gëna fexal suñu xol sa yu xéñu suba di gëna bëgg Serigne Touba loolu da la bëgg rek nga dëkkal ñu ci lu ndaw ñu présenter ko waat waaw jërëjëf Cheikh Youssou wax nga lo am solo laaj nga lo am solo ndax Serigne Touba bëgg ko day jam Serigne Touba boko bëggé do am stress Serigne Touba boko bëggé sa xol da fay feex Serigne Touba boko bëggé da ngay am jam am xaaliss Serigne Touba nak da no defal lo xamanteni da no gënal manam képp kuy soj di wër Serigne Touba nga gënal ndax Serigne Touba moy ko xamanteni da ne yalla mo jox ruumi def yépp simamul wara asri ladallahi fi yadi mbolem ko nango ko bañ rek yalla jox na ma sa ruu Serigne Touba nak yeuramaneen joju non ba mu liggey ba pare ba yalla nak waxal lo bëgg da nako irham deggal ñepp yeurmane joju non nak Serigne Touba da cey jaarale di neexal suñu mbir motax suñu mbir day neex ba